إلا الله محمد رسول الله. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar ñun la seen taalibe Male Fofana nu ko baaxee ànd di ko def ak xarale wi nga xam ne moo di la Différence TV ci seen jotaay yi ko xam-xam ñu ñëwoon rek di bëgg waxtaan ak yéen ci li nga xam ne ci kàttanu borom bi ba ñuy gëstu ci jot nañ ko gis ci loo xam ne ñeel na Moussa alayhi salaam ci alxuraan ak yat woowu nga xam ne daf ko yoroon te suñu borom jaar ci ba defal ko ay ba def ci ay kiimaan yu rëy ñu koy woowee ci alxuraan ayatul kubra. kon bu ñu jéemee tënk rek mooy ne Moussa alayhi salaam moom mooy yonent bu ñu gën a tudd ci alxuraan waaye nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu ko gën a junj waaye Moussa alayhi salaam la ñu gën a tudd te itam buñ koy tudd ñun li ñu soxal mooy yat woowu nga xam ne daf ko yoroon mu nekk jaan. maanaam foofu nga xam ne Moussa dafa amoon ay jaar-jaar ak Firawna ñun loolu moo ñu soxal te loolu ñu ko nettali ci alxuraan ci juróomi saar yu bokkul am na ñeenti saar yoo xam ne suñu borom da ciy cof day am lu muy cof ci jaar-jaar yi ñëw ba ci suratul xasas daal di boole yëpp nettali ko fa waaw loolu bokk neewuñu ne foofu rek lañu tudd Moussa alayhi salaam ndaxte boo demee ci suratul Kahf ñi ngi fa tudd Moussa alayhi salaam mu nekk fa Xadir kon loolu beneen mbir la kon buñ koy tënk mooy Moussa alayhi salaam ci ay jaar-jaaram yi nga xam ne daf ko seq ak Firawna nett lañ ko ci juróomi saar jaar-jaar bi nag boo koy xool ñetti te mu ñeel jaan ji ñett la mooy fi Moussa di daje ak suñu borom di ko woon jaan wi fi Moussa di wonee jaan bi Firawna ak fi Moussa alayhi salaam di jégalu ci Moussa alayhi salaam ñëwee daje ak njabarkat yi loolu moo ñetti xaaj yi nga xam ne mën nañ ne jaan ji feeñ na fa. ñu ne ba jaan ji njëkkee feeñ dañ ko tuddee xaya ci li alxuraan li mu ko tudd yëpp li ci ëpp maanaam boo jëloon fukki baat yoo xam ne ci xaya la jógee juróom-ñeent yëpp day tekki loo xam ne dafay dund kon mu mel ne. ba Moussa alayhi salaam njëkkee gis jaan ji tur wiñ ko joxoon wala tur wi ko alxuraan jox mooy tur woo xam ne li ci gën a fees mooy lii dafay dund waaw kon foofu lañ ci yemoon ñu jóge fa ñëwaat tey jii bëgg a wéy ci yeneen tur yi ñu jox jaan ji waaw léegi li ñu bëgg a wax mooy fi nga xam ne Moussa alayhi salaam dafa dajeeg suñu borom. suñu borom mi ngi koy nettali ñetti yoon ci alxuraan ñetti yoon lañ ko nettali bu njëkk bi lañ ko tuddee xaya yeneen ñaar yi nag nga xam ne yeneen saar yooyu ñoo ñëw gannaaw saar bu njëkk boobu ñu koy woowee xaya yeneen ñaar yi booy xool ñu ngi ko tuddee jaan baat bi bu ñu ko jëlee sur le plan linguistique bu ñu jëlee baat bi ba saytu ko ba càmbar ko lan moo ne ci biir baat bi lan la dëxëñ ci gannaaw ga nag baat boobu lan lay tekki ci àdduna ak lu muy junj moom loolu am na ñeneen ñoo xam ne seen xam-xam foofu la màcc waaye ñun moom ci baat bi la ñuy xool kon baatu jaan buñ ci delluwaat comme ni ñu ko defee woon ci baatu xaya dañu ñëwaat xool lan mooy yaxu baat bi lan la yax bi mooy juun mooy jiim nuun ak nuun jiim nuun ak nuun loolu mooy ñetti riiraal yi nga xam ne ci la arab di sukkandiku bu koy maas di soppi maas yi ci kaw wala ci suuf ba sos ci ay waat yu bees kon baat boobu nga xam ne mi ngi sosoo ci yax bi jiim nuun am na ñaari téeméeri waat ak benn maanaam wala 201 mots ay waat yoo xam ne ci ñoo bokk cosaan jiim nuun waaw kon boo xamee buñ gisee loolu ñaareel bi ñu ne bañ ko tënkee ñu sos ay xeeti waat yoo xam ne mën na leen a boole maanaam dañoo am benn maam seen maam mooy jiim nuun ñu am nag ay doom bu ci nekk am njaboot bu ñuy xool doom yooyu ku ci nekk am njaboot maanaam baat yi nga xam ne moom la ñu sos ci foofu mën nañ leen a tënk ci juróomi xeetu baat yoo xam ne sos nañ leen ci yax woowu nga xam ne moo di jiim nuun ak nuun
bu ko defee dinañ gis benn yoon mu ñu tuddee ko benn yoon ñëw na baatu janna mooy loo xam ne dañ ko muur. ñëw na benn yoon ci baatu ajinat mooy fœtus mooy maanaam loo xam ne dafa nekk ci biiru yaay. ñëw na ci ñaar fukki yoon ak ñaar yoo xam ne ñu ngi ko tuddee jin mooy jinne. am na téeméeri yoon ak ñeent fukki yoon ak juróom-ñaar maanaam 147 yoo xam ne ñu ngi ko tuddee jannaat mooy àjjana. am na fukki yoon yoo xam ne dañ ko tuddee jinnaat mooy ndof ab ndof. am na itam am na itam baatu jin maanaam jinne bi nga xam ne moom lañ xam ñu tuddee ko juróom-ñaari yoon. ak itam fukki yoon ak benn maanaam 11 fois baatu majnuun. bu ko ñu toppee baat yi ñuy wax yépp dañu gis ne li ñu bokk mooy loo xam ne dafa làqu. buñ ne baat bu njëkk bi day tekk lu làqu maanaam janna. ajinat maanaam koo xam ne dafa nekk ci sa biiru yaay dafa làqu. bu ñu xoolee tam aljanna li tax ñu ko woowee aljanna mooy kumpa la kenn gisu ko. xam nañ ne am nañ ci yaqin ne am na ndaxte am nay firnde yu bari yoo xam ne suñu borom nett nañ ko ci alxuraan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam bu wax na ko waaye gisaguñ ko. kon loolu lu bërëb bu yéeme la waaye ba léegi dafa làqu. nga ñëw ci ñu ne jinne moom ñëpp xam nañu kumpa la. en tout cas daal jinne daal ñi ko gis daal bu bëriwul dinañ dégg nag nit ci penc bi mu ne mën su ko gis xëy na waaye daal nekk loo xam ne dañ koy baaxoo di gis kon itam dafa làqu. ak itam buñ ne majnuun mooy koo xam ne jinne daf ko sàdd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon wax naan ko yow majnuun nga. majnuun mën na jàpp ne ab saaga la waaye boo delloo ci cosaanu baat bi majnuun mooy koo xam ne jinne daf ko sàdd. saa soo gisee ci arab ñu ne ma mooy koo xam ne ab barab wala koo xam ne dañ ko sëf dara kon ñu ne majnuun. buñ ne mu mooy koo xam ne dafay def dara kon kooku ñu gis ne baat yi yëpp soo ko xoolee li muy tekki rek mooy loo xam ne dafa làqu maanaam loo xam ne dafa desee leer loo xam ne dafa ànd ak kumpa. kon balaa ñoo sori ci loolu ñu wax fàttali ko rek tuuti xëy na dinañ ci ñëw lu gën a sori baatu gis nga ci alxuraan wala boog ci arab classique ni mu tëddee boo jëlee benn baat am na yaxu baat bi yax bi mooy riiraale yi nga xam ne moo ci nekk. buñ ne mel ni ñu ne janiin nga gis ñu ne jiim nuun ak nuun ñetti yax la. jiim nuun ak nuun ñetti yax la. léegi saa soo gisee rek beneen baat boo xam ne booy xool riiraale ci noonu la ñu leen toftale maanaam jiim moo jiitu nuun topp ci bu dee bépp baat boo gis rek moo xam ne noonu la bindoo rek xamal ne ñoo bokk bépp baat bu mel noonu rek ñoo bokk maam loolu mooy racine trilitère. léegi nag dafa li am ba des mooy riiraale yi moom mooy maas yi mooy soppeeku. maas yi mooy soppeeku maas yi mooy a i ak u ñoom ñooy soppeeku mën na bu soppeekoo nag ci loolu nag la baat bi di soppeeku baat bi ñu sos ci lay soppeekoo nga xam ne booy ko xool dama koy tënk rek ci tënk bu gaaw. ñaare foo gisee maas boo xam ne maasu a la rek foo gisee maas boo xam ne maasu u la mooy ki ñuy tudd ki ñuy junj kooku dafay def wala boog am na maanaaw mi ngi def wala boog maanaaw mi ngi joxe. foo gisee maasu a mooy koo xam ne am na maanaaw dañ koy jox wala boog dañ koy sëf wala boog mu nekk barab. foo gisee maasu i bokk na ci maanaa yi mooy koo xam ne dañ koy yóbbaale. kon loolu boo gisee ñu ne la muslim mu boobu mooy koo xam ne dafay def. buñ ne la majnuun mooy koo xam ne dañ ko def. buñ ne mi mooy koo xam ne dañ koy defloo maanaam dañ koy yóbbaale. koo xam ne dañ ko jëfandikoo comme jumtukaay wala dañ koy defloo kon ñett yooyu fi nekk. léegi nag loolu mën na soppeeku ndaxte bu fekkente ne ci benn un nom la tur moom noonu lay demee waaye bu fekkee ne ci verbe la verbe mooy maanaam def bu dee verbe la boo gisee u mooy loo xam ne
yeggagul mooy jëf ñuy jëf te jëf ci yeggagul mu am u boo gisee a mooy loo xam ne def nañ ko ba nga xam ne sotti na boo gisee i mooy loo xam ne dañuy bëgg nit def ko dañ koy defloo nit waaye yeggagul kon arab booy xool noonu lay demee te da ngay gis ñetti riraale yi ñooy ñëw tegu maas yi di soppeeku maas bu nekk nag da ngay am ab maanaam bu tuuti maanaam yooyu nag la ñuy jël yëpp tënk ko boole ko ci la ñuy mën a nag ma xenti wala ci la ñuy mën a génnee lan mooy maanaawu baat bi ci gannaaw ga nag baat bi nit ñi koy jëfandikoo mën jëf li muy junj wala li muy tekki mën na soppeeku ci biir àdduna waaw mbiri noonu lay demee kon loolu moo nekkoon li nga xam ne dañ ko bëggoon a wax tey kon suñ ko tënkee rek li ñuy wax mooy baatu jaan ji bañ ko njëkkee tudd ñu ngi ko tuddee xaya maanaam loo xam ne ruux wala bokk dund moo ci gën a fees bañ ko tuddaatee ñu ngi ko tuddee baatu jaan ñaari yoon ñu tuddee ko noonu baat boo xam ne day junj loo xam ne dafa am kumpa maanaam loo xam ne des na leer kon ñaareel yoon biñ ko tuddee loolu lañ ci mën a jàpp kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy yemadeeg yéen xam naa bu ñu ñëwee beneen yoon wan leen ñetteelu yoon bi nga xam ne jaan bi feeñ na wala bokk ñetteelu yoon bi nga xam ne dañ ko tudd maanaam ba Moussa di alayhi salaam di daje ak Firawna naka lañ tuddee jaan ji jël baat boobu wax tam baat bi tam lan la ëmb suñu noppee nag daal di koy boole yëpp tënk ko ngir nag wax leen ñun bañ koo gëstoo lan lañ ci gis ak lan lañ ci mën a jànge ngir rek yéen ngeen mën ci andi seen xam-xam ba yëf yi gën a sotti waaw liñ fi doon wax yëpp nag dañ doon yedd suñu bopp seen def ko seen kanam ndax seen seede nekk sant ci ñun bu amee lu ci jub suñu borom la lépp li ci dëng nag ndaxte dëng tey bëri na ñu ngi ñaan képp ko xam ne am na loo gis rek loo xam ne dafa dëng ngeen laayo ñu biir ñu jàng ci donc lépp kon nag lépp lu ci dëng rek ñun ñi ñoroon jéem di ñaan yàlla mu dolli jàmm dolli sutura dolli tawféex ba ñu fekke ko tal ko beneen yoon ngir rek mën a yeggale li nga xam ne jot nañ ko sumb di ci ànd ak yéen ci xarale yi nga xam ne moo di La Différence TV salaamaaleykum wa rahmatullah. لا إله إلا الله محمد رسول الله.